7h15 ba 8h. mat na bàyyi ci réew. lan mooy lippaaxoñ. lippaaxoñ ak picc la soo xam ni rëyut ba ëpp tuutiwut ba tuuti. boo ko dee xool përentaan lay xaw a tollool te përentaan gën koo rëy ci gën koo sew. ay dong sax ñoo ko nuróole. néew na li ñuy daw nit seenu xelit mën naa yóbbu nit fuñ ko foogewul. ndax dañuy wax bu ma defee ñu jàpp ko. léegi si ndax mooy lan. si ndax de moom it aw rab la rek wu yor ñeenti tànk yorob geen ndëfee naa it la faral di doxe sa ndax mooy bu jigéen bi si ndax moo leen tudd ñun ñëpp bët bëtóor mooy bu góor bi. man damay dégg ñaar damay dégg sa ndax di dégg si ndax. waaw di dégg bët bëtóor. boo nee si ndax ñoom ñëpp nga boole boo nee sa ndax xamal ne yaa nga ciy tudd ci ca bu jigéen ba. boo nee bët bëtóor nag nga ñëw ca bu góor ba. njoñ mooy koo xam ne dañoo boolee loxoom takk ko di ko pamte di ko puus muy dem loolu mooy njoñ. façon jën yi nga xam ne daan ngeen ko jàpp yana ngeen nga ma ci mën a wax. am na tuunoon ak njànde bër mooy bër wu ndaw saaka am na weraw mooy saaka wu ndaw sompaat am na yëkkam jokkalaan jënkob ak walaar. damay dégg ñi naan sawara ñi naan safara. mais laaj ndax benn la am déet. boo nee dama ci bi sawara xam nañu ni yaa ngi ci bi sawara boo tibbee bay ñëw koo dajeel dalay wax foo tibbee safara. loolu bari nañu koy wax. sawara nag daa bari lu muy saafara. moo tax ñu bari di wax safara. kon day mel ni su ma déggee ni nga waxe mooy. waaw. sawara moo jur safara. sawara moo jur safara. lan mooy kaña tey. waaw kaña de Cheikh Abdoulaye li ma ci xam rab la woo xam ne ëpp na jaar te tollut ne wi ñuy wax kundu te it di gàtt te geen ba ca gannaaw gudd te amu weex ca cat la sës ca ndigg la nag ñuul kawar ga itam soreewul ak kawar muus ci ab guddaay bët ya itam sew te bopp ba mocciliku te muy koo xam ne dana dëkk ci li ëpp ci li jege kër yi bu dëkkul ci biir kër yi dëkk ci li jege kër yi. guutul mooy lan. am picc la moo xam ni moo ëpp am sagal te wuuteeg sagal ay dong kuutuut li ci ëpp ca dong ya day am lu xong am loo xam ni day yuut nga xam ni yorul wenn melo moom guutuut. gis nga Cheikh Abdoulaye Fass boo koy jënd boo demee boo waxaalee bala ngaa fay bala ngaa dugal loxo ci poos wala nga tàpp sa loxo morom bàyyi ko tuuti gannaaw bi nga waxaalee ba juboo nga di ko xool la mu njëkk a def bu njëkkee gaanuwaay fayal bu njëkkee nefare bàyyil demal toog rek di ko xool gannaaw ba nga juboo ba noppi ba tàppante loxo fay des bu njëkkee nefare rek xàccal gis nga bu fekkente ne yooyu yëpp gaaru la ci nga xam ne yow seetloo ca booba boo koy wommat na nga ko xool te bu la ko kenn wommatalal sa bopp tey xool suufu tànkee gis nga tànku kanam bi saa ba ko fas yëkkatee jël bopp gannaaw ba teg ca xoolal bopp gannaaw ba fa mu ko teg ndax ca kaw bopp kanam bal fa jógee la ko teg wala da koo manqué wala da koo ëpp bu fekkee fi mu yëkkati tànku kanam bi dafa jël tànku gannaaw ba ko ca kanamam bu baax a ngi noonu bu gannaaw bi ñëw jiitu bu kanam bi luñ la ca fayal bu baax a goog xam nga dafa am yoo xam ne day dikk yam ci net am boo xam ne day dikk manqué ko am boo xam ne day dikk romb ko wi ci yem net dañ laa wax ne du la yokk du la wàññi fu mu la fekk fa la lay bàyyi waaw wi nga xam ne daa dikk manqué ko nag fu mu la fekk da ko fay jëlee moom gannaaw la ko jëmee moom ilaha illallah laa ko ci faay boobu lu ñuy wax am saf na ngay wut saf na mooy cëq-cëqal daqaar ñu daal di koy weer xojj ko jël ko ca noor weer ko ba mu wow sol ko ci saako denc ko fee cëq-cëqal daqaar loolu saa boo taaloo laa ko ci faay ba cin la toll ci bax da ngay tàng ca ñulug ba cëq-cëqal daqaar mooy lan mooy daqaar goo xamante ne si maanaam daa sëq te xob yu sew sewaan yi mujj ca kaw ñu naa ko am loyoox yéen nu ngeen di def ba xam ne kat am na tey jën yoo xam ne boor sàngam lañ amee kenn ay jàpp rek bu kenn jàppee ne gaal ak diw de jàpp nañ jën sàngam fu ngeen ko jàppee kéll wala gopp wala tànk kéll mooy jëm ci biir géej boo jubalee boo jàkkaarloo géej loolu mooy kéll gopp mooy wet fi la féete ndijoor tànk mooy fi la féete wetu càmmoñ noonu la ñuy waxantee ci féetewukaayu géej yi ay mbët ak bar ñoo bokk ay maam ñoo nuroo lool nag li ci ëpp def na leen jaawale moom nañ saddax ak unk li ñu leen di jaawalee mbët ak bar ñoo bokk àll bi waaye kenn bokk ci ak sa morom nag aw doxalin bar daa gën a yeewu mbët damay dégg wala fi di wax dimbu buy rutti mut day bari ñal ma bëggoon xam luy dimbu njëkk waaw dimbu de garab la goo xam ni garab gu mag lay doon di meññ di tàbbi jamonoy nawet bu demee ba ñor toll ñoragu ñorug tàbbi waaye ñor na nekk ca kaw dañ ko fay fekk di ko sàkk di ko dajale di ko xàllar mbaam yéen mag ñi jàpp ngeen nu mu def ba dugg ci biir réew mi mbaam law bi lañ ko xamee woon waaye nag muy gën a tasaaroo di gën a yaatu boobu law bi daa ëpp lu muy sëf ndax li ñu yette ay gën wala ay kuur wala yu ne demee booba ay dëx la tudd ñu di ko sëf ci mbaam yi di indi ñu ne mbaamum law bi faaw mu amee jamar ndax dëx yi
gis nga nenam yu jëkk bu ko nenee boo ko xoolee bu ko ëmbee war koo nen yaram wi dina am rafet yu xonq gis nga nen yu jëkk yooyu bu ko nenee da nga xam ne si ndax bi ci garab gii la dëkk nga di ko xool bu ñëwee yaram wi lu rafet loolu rëdd ya day wàññeekuwaat fan yooyu da ngay gis ne day wàññeekuwaat ba mel ne si ndax boo ko xoolee te nga man mas ko cee seetlu da ngay gis ne noonu mu ëmbee woon kat nen yi dañ ne waaye da ngay defe ne si ndax bi nen yi mën na bu ko dee da ngay gis yaram bi day gëmmaat tuuti léegi nag foofu nag bu ñoxewaatee ci diggante fan yooyu bu ëmbaatee noonu ci nen yi da ngay gis mu rafetaat wu gën a wu gën a leer wa mu amoon ndax di nga ci gis fas yoo xam ne day baaxoo di seex ñaar ñett ak yooyu wala fas wu jur ñaari doom waaw jëm kaw néew ma amul waaye mosuma koo gis mosuma koo dégg itam waaw daa yaatu nag ndax mën naa am fas yu dul ci suñu fas réew mi sax xëy na ñu di ko def kon weddiwu ma ko ndax loo gisul lu nekk mën naa am na ko gis waaye gisaguma ko de mosuma koo dégg. kon dama dégg ñaari baat dégg naa rëkk dégg rukk léegi man mi dégg rëkk rukk ñu nuroo te xamewuma leen tey noo may leeral ne lii mooy rëkk lii mooy rukk. la rëkk loxo moo koy def da ngay ngëf say baaraam sab loxo daje nga dóor loolu mooy rëkk rukk lu demee ne tey askuur wala bant bu xaw a am bopp loolu mooy rukk. garab yi tóor yi du tóor ronde xam nga ni du tóor ca kaw lay meññee loora du tóor ca kaw lay meññee gan du tóor ca kaw lay meññee mën nañ ko topp ba muy juróom-ñaar waaye ñu demal ñoom duñ tóor de déedéet ñu meññee léegi nag yi tóor tey meññ yan lañ day meññee ca kaw day mbortaan muy tóoram mu wecci def ay doomam kooku guya ngoog ca kaw lay meññee. léegi suñeel bu góor noo koy xàmmee suñeel bu jigéen. loolu nag moo xaw a jafe bi nga fekk mu jur daal xam naa ne mën ngaa xam ne bii moom bu jigéen la mi ngi yori doom. moom da xanaa du màtte moom. wax dëgg yow mosuma gis ko màtt de moom. waaye daa mel ne am nay bëñ de. am nay bëñ bu ñaw sax. yu kaw ak yu suuf wala yu suuf rek wala yu kaw rek. ay yëpp la am. kullu ajjee ko sut ñu faral di ko dégg lu bari daal ñaan. kullu gi wolof la mooy kulug wolof da cee jublu lépp waaw kulug la wolof di wax sax. xanaa dañoo yàq ba bëgg a topp kullu ji waaye kulug la wolof di wax. dañuy dégg wolof di faral wax ne. njaabal gilem xajul ci waañ. Kajoor de njaabul gileem dañuy wax. njaabul gilem mooy lan. gileem boo xam ne bu doon fas ñu ne day cal. noonee muy def dawin wu jekk woowa. ak ni waañ xate. moo war a ñuy wax njaabul gileem xajul ci waañ. nàmpalu gileem ak nàmpalu nag sorewuñu ak nàmpalu nit ci bari ñetti at feral am na ñu ko yées nag li ñuy wax gaalu jéeri mooy gileem. léegi dafa mel ne dañuy dégg ñaari baat yoo xam ne dañoo xaw a nduróo te jaaxal ñu muy diggante xarañ ak xereñ. xarañ garab la saa bu ñu ko waxee nii rek garab la. xarañ waaw xarañ ak garab la. garabu xarañ day am ay dëkk ñaw xereñ ni ki sunu borom dafa xereñ waaye xereñ yàlla ak góog nit dafa am woroo. dimb ba ñor moom lañu naa mutt. kon su ñoree moom la ñuy wax mutt léegi su ñorut kon nu ñu koy wax. bu ñorul maanaam xàllar lañ koy wax dañ koy xàllar mu wow mi ngi mel ni mango bu ñorul. ñu ngi koy defee ci ay maccaat ak yi demee noonu dimb bu ñorul it noonu lañ koy xare dindi doom yi ci biir ñam wa ñu weer ko ba mu wow di ko sol ci saaku. ak wol bokkut ak wol moo ne ca kaw la gunóor ba dëbb di ko génne loola mooy wol fuug ci suuf lañ ko mën a defe seget nag moom boor bu ne mën nga ko lépp lu ne la lay ñëwal te bëggoo mu ñëwee noonee na ngay def ba loola am ngànt loola moo tudd segat. bëtub mbëggeel ak bëtub mbañeel nees koy xàmmee. bu la nee jàkk rek. bu fekkee xam nga dara. am na xoolin yoo xam ne bu la ko nit ki xoolee rek da nga xam ni ki la bëgg ni mu lay xoolee boo xoolee kanamam ak ki la bañ boo xoolee kanamam da nga daal di xam ni kii moom sopp la. mu mel ne kanamu ki la bañ daal mooy gën a ñaaw xoolin kanamu ki la bëgg. jeex na mu ngoog. boo demee ci xur wi muy barab boo xam ne suuf sa dafa ñuul nga di ko róoj day am garab bu mag boo xamante ne si daba ji du ko mën a dagg nga dagg ko ci xepp li ba mu daanu da ciy am yoo xam ne day ami dégg boo ko bëggee dajale pour lakk ko doo ko mën a dajale ak sa loxo ndax dégg ya bu ko defee nga jël roq ba def ñaari càq roq ko ca dajale ko ca mu doon ab sib. la ilaha illallah. léegi ki nga xam ne dafa am naaru góor boo xam ne góor la am itam xàcc boo xam ne jigéen la léegi fas woo ci juddoo ban la ciy doon. nga xam ne dafa juddoo ci diggante xeetu naaru góor ak weneen xeet wi day nekk fasu boro boro waaw boro fii nu dëkk dañ koy wax am na ñoo xam ne it dañ koy wax fasu par. waa xam nga rab yooyu ma lay wax mu jàpp ci mbët jàpp ci bar jàpp ci sinda ñoom ñépp yàlla daa def ne li ñu dëkkool loola moo leen di soppi bu dee ci suuf yi am ban yi yu ñuul yi
dañuy ñuul faaw dañuy ñuul bu dee ci suufi joor yi dañuy xonq bu dee ci garab yu weex yu ñuul yi ci ñu dëkk ca lu yàgg noona la ñuy def la ñuy dëkkool mooy soppi seenu yaram li paaxoon buy dal nee nañ danaan yàlla kap kam mais am nañu daal leen loolu may leen kapp ba pare kam moom ku ko yàlla ku koy léemu suñ borom moom xam naa ne bari na mag ñooñ boo ci toogoon dañ naan picc sàngam dina di wax lii picc sàngam dina li wax lii ba ci tànn yeeg yëpp kenn ku ne am na luy loo xam ni baat yooyu bu xëyee balaa départ dana koy jëfandikoo kon xam nga suñ borom bëgg na ñu koy yëglu saa su ne mu dina suturaan naaru góoru fas ak giiru fas la goo xamante ne dañoo bokk ci fas yi gën danañ bokk ci fas yi gën a am doole te gën a wér te gën a barkeel itam ay giir lañ yoo xam ne danañu am doole te it danañ di faral di mën a jur seen la ñuy jur itam màgg ga dana gaaw te yafal ko itam du jafe kilifa yi bëgg nañ ko lool naaru góor sun borom da cee def barke bokk na ci xeet wi gën ci fas. Wolof Njaay nee na jaar ak mën a daw nga téye ko ngay sagan ba mu dem nga di ko toppaat di nga yéeg aw tund ak ay xur te doo ko gis. judd bu mu juddat la boo ñëwee dee tuut di pas-pas. kuy gumee doo xool jaag ya ci tool ya. lu dëggoo ngi noonu Cheikh Abdoulaye jël may dindi wuli ñaas lu dëggu la njocc moo mag ay ñaas njocc ak róon ak tuñumu ak combañ loolu lingéer a ko daa solo. Wolof Njaay nee na waxi ngatan yëggut lal bu mag ngatan lalub tagar bu ndaw lay doon ñu ràbb géndeel goo xam ne dafa day tolloo moom te suj ko ci wet gu nekk nag géndeel ga moo koy rataxal. waaw Wolof Njaay dani nga sumpuloo bul na ci yoree goj dangaa weesu ren ba. waaw Wolof Njaay nee na daan bu naqaree gunge du ko defar. Wolof Njaay nee na deretu bopp su mooy mbagu borom. Wolof Njaay day faral di wax garabug àddina bu meññee bul wat bul gësam négal ba mu tàddi nga far. kiwal du tëb doom ja bët. Wolof Njaay nee na nit buy dox ci wéetaay bu ko kenn gisut mu ngi gis boppam. Wolof Njaay dafa ni sëf bu dëkkee loxo jëg tëb. waxambaane bukki ragal fanaan biti ñu ne fanaan biti. Wolof Njaay dafa wax ni ku tëdd fu mburu tëddoon di nga xam ne tëdditu mburu tàng na. di wax ne Wolof Njaay day wax ne ginaar di gis kuy wali di toog di taxan. Wolof Njaay dafa wax ni bët du yanu waaye xam na lu bopp àttan. sipp di tox te mante mu sow. Wolof Njaay dani bay rëy na ak sikkim waaye na lay kilifaam. Wolof Njaay day wax ne ku gane si àdduna ku ne diw nañ la karité waaye ku màgg wut sa diw ak bopp. Wolof Njaay dafa wax ne ku bëgg a mucc ci tuuma dangay mooy fu tuumay toppee. Wolof Njaay daa wax ne ku war fasum baax ngañ ñi doon ta sant. Wolof Njaay nee na dégg du jiitu ay nag. Wolof Njaay nee na ku bët yow dama xaj na ca. Wolof Njaay dafa wax ne bañ medd te di ko séddalee say bañ. Wolof Njaay nee na buy sarax waaw dee su ko xeebal borom ndax la nga ci am ba di ko mos moom du ko am sa yooyu. Wolof Njaay ne saxayaay jumput am juróom. dañuy dégg wolof di faral wax ne njaabal gilem xajul ci waañ. Wolof Njaay dani waxum jaan dee ko yor waaye bu ci dugal sa loxo. Wolof Njaay daf ne dëkk bu jàmm yendu nit dafa xam lu mu waxul. jërëjëf. Wolof Njaay dafay wax ne ku sa tëjum kaw dem say àpp law jeex. Wolof Njaay nee na bàyyo bu fàttali koo sorxor. Wolof Njaay day wax ni mbonaata xam nga ca déeg ba moom muy niir ba ca ban ba. Wolof Njaay dani bukki bu dabee ponko su doxin wala. waaw Wolof Njaay dafa wax ne wajana wurus boo ko dénkee tëdd dana manqué ab góor. Wolof Njaay dafa wax ne soo jëg ngooñ da yooyal mbaamam noor. Wolof Njaay dafay wax ne boo amee sa xaritu gunóor boo tas ci kekk. xam sa bopp moo gën ku la woo wax la ko. Wolof Njaay dafa wax ne sayu matt boo xamoon fa mi mujj bu rombee ab doom da koy sukkal. dégg nga Wolof Njaay di wax ne salaax bukki bët bunt bant luqi bëtam. ngaaxi tukkal kenn du ko perngalal mboccoor. Wolof Njaay da ne jaay ne gàmb loxo du ko génne. rëbb ca coow la boo jàppul it gis ku jàpp may la lakku. rëkk rey na suñeel waaye loxo muñu ko. Wolof Njaay dafa wax ne ku ñulug sa borom kër yekk sa doom. denckat ron lal dafay bañ ko defenu ci ruun. bu lëg lekkee aloom na ko gërëmee cooy. bu ñuy soow leeraayu biddiw booba dafa fekk jant fenkul. bu lay taalee déeg bu jant fenkee lakk ko. mbojjaan fu mu tax a jóg doo wéer sa kuur di wëreelu.
picc mi ci loxoy xale yi wër taree picc mi ci kaw taal bi. wenn weñ gedd saamam ndawal terewul saamam ndawal baa bari weñ. nopp bay dégg dëgg dëngal du ko tuur. oyofu yat terewut a rafet ak càmmin. ki jëm ci xur wi bu bëggee xam ne nekk ci xur wi na laaj ki fi jóge. xobu xël xajul ci gémmiñ ak teef. gëléem de sukkal nay ngaax waaye ragalu ko. borom konk yëgut borom larmet. garabug àddina bu meññee bul wat bul gësam négal ba mu tàddi nga far. Olof Njaay dafa wax ne sayu matt bu xamoon fa muy mujj bu rombee ab doom da koy sukkal. dégg nga Wolof Njaay di wax ni salaax bukki bët bunt bant luqi bëtam. ngaaxi tukkal kenn du ko perngalal mboccoor. Wolof Njaay da ne jaay ne gàmm loxo du ko génne. yar sab xottiku guddal sa wëñ la. Wolof Njaay day wax ni ñabuk àddina du të jërul yoonu torboo àttanul. ku nu rafaatale jàkka faat waxtu waru la. Wolof Njaay dafa wax ni ku njurug sa borom kër yekk sa doom. Wolof Njaay dafa wax ni xadd mi ngi bëree ko taw te kiy seel a yëgu. waxi wolof. xadd mi ngi bëree ko taw te kiy seel a yëgu ko. Wolof Njaay dani déggu poot ñàkk xam yaa cay naan. kuy xëy di raasi loot ànk du la jaaxal. fot fot tàggalul mbaam ak nopp ya. jatañ doo fóot fóot mu xeeñ mbeex. gëléem de sukkal nay ngaax waaye ragalu ko. benn ab nen mëneesu ci amu pëdd am cib cuuj. Wolof Njaay daa wax ni jombas bu tàng yeex ba ko njëkkee du ko mujjee. Wolof Njaay nee na giléem gu tee ganaar lu ci pël man. Galandi ku ñuulalu tam si ku bëgg tam si ñuul da ngay jàmm ji. Wolof Njaay day wax ni bu leen sonal béer njaw du mel ni lem. Wolof Njaay dafay faral di wax ne loxo bu yàggee ci pax dafa fekk jàmm. Wolof Njaay nee na garab bu la sutul doo may ker. belleb lëj faxas gundiwu ko. ku ñu war a takkuk teg tukki suñ laa beeg teg waroo bañ. Wolof Njaay nee na sëkk ku mu xañ duut caat teelaa gu meen. Wolof Njaay nee na àll jërutul nawe mat. Wolof Njaay nee na loo dàqe kéwél mu jëm àll dàqe ko béy mu jëm kër gën a neex a jàpp. yaa Abdoulaye mag ñi nee nañu boo bëggee leer lu ñox ñox da nga koy toogaanu. Wolof Njaay nee na ku bugg si koor gasi wel. ku bugg si koor gasi wel. dañuy dégg wolof yi di faral di wax ne baykat bu bàyyee toolu poot dem ci digg mànding di fa ruuj toolu tikim tikim bëgg tool bu sori taxul lam bëgg la toolu poot amul. Wolof Njaay nee na silaan gaaw naa jooy waaye boo ko lalu du jooy. Wolof Njaay faral di wax ni béjjën du njëkk sax